asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen a ñaan képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di soppey Farokh TV ngir nga mën a am lépp vidéo boo xamante ni dana xew fii ci biir réew mi wala ci biti réew ñu ngi lay ñaan nga abonné fii ci chaîne bii di soppey Farokh TV jërë ngeen jëf. قبل القلب
sam